mbokku téléspectatrices yu Jama TV yu saxoo di ñu seetaan muy góor ak jigéen mag ak ndaw fu si waay mën a nekk am ci ñun kóolute di ñu taaxirlu waxtu bu ne nu ko raw lañ amee cofeel pas-pas ak yéen a ngir dëgtal leen lépp lu leen soxal waxtu ba jot na yéen a ngi ci seen émission bu mag bi la di les échos du moment ñu koy amal alxames bu jot 20h jàpp 21h ñu narsee waxtaanee lépp lu jëm ci wàllum actualité ci suñu biir réew maanaam national ak international du ñun kese nag ñoom ñooy baaxoo di def plateau bi dañ siy ànd ak suñuy naataango yoo xamante ne gëm nañ ni ay jeunes de te seen xam-xam màcc na jëm ci wàll mi tey on a le plaisir de recevoir sur le plateau koo xamante ne c'est un président d'amicale c'est-à-dire le Cheikh Diouf. Vous êtes le président des élèves et étudiants ressortissants de la commune de Mbellacadiao. Bienvenue sur le plateau. Effectivement, merci Cheikh. Et permettez-moi de s'exprimer, je pense, en wolof, pour mën leen a saluer. Di leen remercier d'abord. Et aussi maa ngi nuyu la famille Jama TV. Bon, di remercier aussi bon les techniciens et les journalistes ñoo xam ne ñoo fiy liggéey ñoo fi nekk di liggéey. Et également aussi bon di saluer l'ensemble des étudiants du Sénégal en général et en particulier ceux de ma commune, la commune de Mbellacadiao, bon qui m'ont fait l'honneur en tout cas bon de me donner en tout cas bon qui m'ont fait l'honneur en tout cas d'être le président de cette amicale. Et aussi aujourd'hui bon j'ai eu le plaisir d'être là avec toi. Accepter l'invitation. Accepter l'invitation et être sur le plateau avec toi. Ok, merci, c'est très intéressant. C'est chers fidèles internautes et téléspectateurs qui nous suivent de partout. Mais yow tamit ñu ngi lay gërëm naka climat bi on est si tàngoor bi wala ci seddaay bi entre-temps. Non, en tout cas le climat en tout cas bon est favorable. Est favorable en tout cas. Est favorable parce que bon parfois day tàng parfois tamit day sedd quoi. Ok. am na solo bu baax a baax tey ñu fas yéene waxtaan ak yow lépp lu jëm ci wàllu li ngeen diriger muy parce que ñun souvent dañuy bëgg à travers nos émissions ñu siy invité les jeunes surtout yi nga xamante ne da ngeen fa féete mooy ñiy diriger ay mbootaay parce que nee nañ àdduna bi lépp lu fi jàng xalaatu jeune nekk na si. Ça va nous permettre d'aller vite aborder notre questionnaire c'est-à-dire comme ñu lay seetaan te xamuñu la peut-être est-ce que vous pouvez nous faire un peu de votre cursus scolaire universitaire syndical et consorts. Merci Thomas. En tout cas ça me fait plaisir en tout cas de parler de mon cursus scolaire. Man nag bon je suis Cheikh Diouf. J'ai obtenu mon bac en 2019 et j'ai été orienté à l'université Cheikh Anta Diop de Dakar, plus précisément à la faculté des sciences économiques et de gestion, FASEC. Waaw, bon dans laquelle tamit l'année dernière j'ai obtenu ma licence et maintenant bon cette année je suis en master 1 option gestion des entreprises quoi. Ok, c'est important maanaam loolu mooy cursus bi nga xamante ne daal amal nga ko foofu ca commune bi maanaam c'est-à-dire à l'université Cheikh Anta Diop de Dakar. Ana lan moo tax si lan nga jàpp ak si lan nga sukkandiku que ne moom nga def ba ñu doylu parce que sénégalais souvent bu lay fal day gis ci yow ay critères lu tax ñu fal la ana ci lan nga sukkandiku ko ne mooy ci sa jëmm moo tax ba ñu jël leng yi jox la ko parce que nekkul yow kese yaa ko bëggoon peut-être. D'accord, effectivement bon di la remercier tamit ci question boobu. Parce que bon c'est une question très pertinente. Parce que bon nit nag. am na ñoo xam ne tey bon yàlla dañ leen di def ñu juddu. nekk ñoo xam ne tey peut-être. bon yàlla dañ leen def pour ñu mën di servir quoi. surtout di servir di jotul ay mbootaay tamit. Bon man nag en même temps je suis étudiant. mais bu ma ñëwee université bon j'ai été syndicaliste. waaw parce que nag. damaa bokkoon ci amicale boobu may jiite tey. je pense que c'est même amicale boobu. moom moo ñu accueillir. aussi moo ñu intégré. moo ñu inscrit aussi moo ñu dalal. surtout je pense que loolu moo ma permettre tey ma gis que ne. parce que
l'amicale defal nañu ko. pourquoi pas ñu mën kaa defal suñu yeneen morom quoi. de rendre César à celui waaw ce qui l'appartient quoi. kay de rendre pièce à la monnaie quoi. ok moom moo tax aussi tamit ñun ñu mën ci engagé wu pour mën a dimbali ñeneen tamit. loolu aussi permettre nu tey man. En tant que syndicaliste parce que man syndicaliste la waaw damaa nekk université bi ñëw di yëngu syndicaliste di jàppale gars yi. waaw syndicalisme aussi tamit d'après nu ma ci sama taxawaay. lu tax gars yi fal ma. ma mën a doon président. mais avant ça j'ai été nommé président de la commission pédagogique dans un bureau. que je félicite au passage le président Latir Ndour. ñoom ñoo bokkoon di liggéey en 2021. surtout ma nekkoon président bi ma koy féliciter. sama collaborateur la. ba léegi moom aussi moo ñuy dimbale. di waxtaan ak ñun di collaborer ak ñun aussi loolu maa ngi koy si féliciter. tamit di ko jaajëfal quoi. après boobu nag 2022. moom lañ ma jox président. lañ ma jox président aussi. Vous avez fait juste 1 an ou 2 ans? Non, 1 an. 1 an juste. Ok, c'est très important. tey ku wax étudiant ñu wax loo xamante ne daal. mën nañu wax ne da di loo xamante ne surtout ba côté université da di benn secteur boo xamante ne ci ñi muy former ñooñu dañuy nekk ñoo xamante ne dañuy. dem ba nekk ñoo xamante ne sont incontournables wala fondamentales dans la construction du pays parce que tey bu ñu waxee éducation ñu dem ba ne étudiant forcément am na lu ñu incarné tey lan mooy critère d'un bon étudiant tey pour yow de votre perception personnelle qu'en pensez-vous de ce slogan étudiant quoi. Ok bon avant may tontu ci question boobu nag permettez-moi de rappeler quelque chose parce que man je suis à la FASEG et aussi je suis un coordonnateur de liste de la liste réforme que je salue tous au passage les membres et les sympathisants. À quoi ça dit la liste réforme? La liste réforme fait partie des listes parce que boo xoolee université ci boppam faculté bu nekk y a une amicale. Dans chaque faculté il y a une amicale quoi. Amicale boobu nag. ñun FASEG ñun am nañ fa liste. donc moi je suis le coordonnateur c'est la liste réforme. ok réforme tamit groupe étudiant ñoo ko bokk. ñu jiital ma tamit. ma mën a nekk seen ginnaaw aussi ñu mën a xeexal étudiants yi. parce que amicale faculté yooyu tamit. dafa bokk loo xam ne tey da lay gën a may doole. ci amicale communale yi. surtout parce que une fois nga ciy bokk di liggéey aussi da lay permettre nga mën a am base ci sa commune. waaw. amicale boobu tamit moom mooy représenté étudiants yi yoo xam ne ñoo jàngee foofu si wàllu pédagogique social administrativement santé nu ma amicale boobu moo leen di représenté quoi donc nag nous sommes une liste boo xam ne tamit dañuy dem bokk si jongante yooyu di ñaan étudiants yi tamit bon ñu jàppale waa la liste réforme que ñu bokk ñoo xam ne au soir du 31 ñu bokk ñoo xam ne dañuy gagné quoi ces élections à peu près bu ko defee nag bu ma ñëwee sa question bi mooy que ne lan mooy critère d'un bon étudiant pour man un étudiant boo xam ne dafa ñëw université ñu orienté ko foofu déjà premièrement da nga war a am ay objectifs quoi ak ambition parce que man mi bac S2 moom la am bu may ñëw foogu moo ne sax on va m'orienter à la FASEG mais finalement lañ ma orienté à la FASEG donc ma gis que ne tamit c'est le destin pourquoi pas tamit ma toogaat xalaat war a am ne war naa mën a fixer yeneen objectif ak yeneen ambition dans peut-être dans la vie future quoi ou bien dans la vie professionnelle moo tax aussi ma nekk fa te jàpp ne tamit étudiant en tant que tel boo ko nekkee nekk université da ngaa war a nekk un étudiant modèle da nga war di jàng assister say cours dem bu dee da nga dem war a doole xam-xam tamit nga dolli ko parce que à chaque fois man damay utiliser comme par exemple mooy citation Cheikh Anta Diop bi quoi mu ne armez-vous formez-vous armez-vous armez-vous formez-vous waaw loolu la wax ok si armez-vous formez-vous et on voit nettement que peut-être la majeure partie des étudiants sont armés de quelque chose, c'est-à-dire de bagages intellectuels et de volonté, de la passion pour vraiment affronter l'université Cheikh Anta Diop. Mais souvent, on voit que même à côté de cette passion-là, à la fin, da ngay gis koo xamante ne dañ lay orienter université, surtout pas université Cheikh Anta Diop qui a ses réalités réciproques. Da ngay dem ba si biir mais après ñi di dem ba si biir Calais dafa bëri. Est-ce que je sais pas si vous avez fait le même constat? Oui, effectivement. lan moo mën a expliquer loolu exactement. Bon lu ko mën a expliquer nag bëri na parce que tey
étudiants yi réussir à l'université Cheikh Anta Diop. Bon, il y en a beaucoup d'étudiants ñoo xam ne dañuy dem foofu di réussir. Comme il y en a beaucoup d'étudiants yoo xam ne aussi dañuy dem bon peut-être duñ mën a yegg foo xam ne foofu lañ bëggoon a yegg. Loolu am na ci bon li ko mën a expliquer tamit bëri na. Parce que am na ñu tamit ñoo xam ne bon mënuñu fi parce que da ngay gis ñoo xam ne ñii ay Fatick la ñuy jógee. ñii ay Kolda ñii ay Tamba ñi fu mu nekk da ngay xam ne da ngay gis. conditions yi quoi. waaw conditions yi. am na ñoo xam ne les conditions ne sont pas réunies pour ñu mën a jàll. pour mën a yegg fu ñu war a yegg. am na ñoo xam ne tamit amuñu fi ay mbokk. parce que boo fi amul mbokk tamit to amoo amical boo xam ne mën na laa représenter wala mën na laa dimbale. dans ce cas tamit bokk na si li tax étudiants yu bëri di renoncer quoi. di renoncer bon seen objectif quoi. ok mu daal di am solo bu baax a baax gars yi nag dañu am envie seetaan affaire bi ñu ngi may wax ne am nañ envie vraiment seetaan émission bi mais dañuy bàyyi rek yow nga jéem a am noo def ak ñoom ñu mën a suivre affaire bi quoi foofu chers téléspectateurs yéen a ko gisandoo tey on a le plaisir de recevoir ici sur le plateau un collègue un ami boo xamante ne il est le président des élèves et étudiants ressortissants de la commune de Mbellacka Diaw souvent émission bi lan mooy importance bi parce que dañ jàpp ne on est au temps de la révolution mais révolution dans une manière pacifique dans une manière vraiment positive aussi parce que jeune boo gis nee nañ àdduna bi lépp lu baax ndaw ñekk moom à partir de 18 ans da nga am droit wax ci sa dëkk mais aussi loolu moo gën a tax tamit ñuy jël privilégier les jeunes di leen di indi ci suñuy plateau parce que am na lu ñuy wax seen kii ci dëkk bi seen xalaat ci dëkk bi tey ban différence ngay def entre l'étudiant bi nga xamante ne dafa am bac ñëw université Cheikh Anta Diop ak ki nga xamante ne il est venu et orienté souvent dans les universités privées de faire là-bas des formations et consorts ban différence lañu am entre étudiant bi nekk université Cheikh Anta Diop ak étudiant bi nga xamante ne dafa ñëw ñu orienté ko ci dans des écoles de formation. D'accord bon foofu nag. Est-ce que même capacité même performance la ñuy am ak même postulat d'étudiant quoi. Bon non comme sa question bi ni nga ko waxee rek. étudiant boo xam ne dafa ñëw tey am bac. kii ñu orienté ko peut-être à l'université. wala kii ñu orienté ko dans les écoles de formation. mën nañoo ñàkk a doon benn. parce que déjà. université bon c'est université la boo xam ne tamit. milieu de formation la tamit. formation professionnelle. boo demee ci école de formation aussi dañ lay former foofu. peut-être am na différence nag. parce que fii dafa nekk jàng boo xam ne tey dafa gudd. dafa gudd di nga def. Premier cycle licence master doctorat thèse ainsi de suite gudd na trop par rapport boo xoolee mooy école de formation yi bon là nekkul benn parce que foofu tamit ok nekkul benn parce que foofu tey boo bu bëree ba bëri je pense que 5 ans nga fa mën a dem nga am sa diplôme après nga dem liggéey mais boobu moo gën a professionnel quoi boolu moo gën a professionnel ok mais ban si ngay gën a gis ni maanaam li ñuy gën a wax kan moo si gën a saf étudiant maanaam kii maanaam en matière de représentativité kan ngay gën a gis mu remplir les conditions d'étudiant c'est-à-dire en matière de profession en matière d'intelligence en matière daal de savoir souvent selon sa perception personnelle bon en tout cas sans particulier nga wax bëgguma nga ne waa université Cheikh Anta Diop ñoo gën a kii d'accord bon en tout cas d'après ma perception de cela man et que l'étudiant qui est orienté à l'université Cheikh Anta Diop de Dakar moom moo gën a am xam-xam moom mooy gën a am intelligence di nga wax rëy na de waaw si di nga wax rëy na de non mais noonu la fa demee parce que foofu boo xoolee université xam-xam lañ fay jàngee les ministres ay wala députés yu si bëri ay président foofu la ñuy génnee président doo gisoo benn président boo xam ne dafa am bac rek ñu orienté ko si école de formation c'est rare quoi c'est rare man de rarement mosuma kaa gis boobu ok léegi dans ce cas est-ce que souvent dañuy gis beaucoup de politiciens qui font des dons sociaux c'est-à-dire di joxe ay tickets de restauration loolu souvent est-ce que da leen di arrivé bu leen arrivé parce que kenn du leen jox ticket ba pare ngeen coloquer le petit mot avec merci sans autant tamit ngeen am loo xam ne di ngeen ko rendre service loolu ça se fait d'une manière gratuite ou c'est du roki mi rok quoi maanaam danga may defaral ma defaral effectivement bon parce que boo xoolee loolu ñu koy def ñu defal étudiants yi les dons de tickets comme par exemple mu nekk amicales yi wala mu ñàkk a nekk amicales yi ce sont parfois les politiciens ou bien les bonnes volontés
waaw wala des autorités ñoom ñoo koy jàppale. Je pense que seen frère ak seen sœur yi ñoo koy jàppale. Je pense que aussi en tant que président lu mu fa mën a wax mooy que ne. man boobu déjà man je suis apolitique quoi man politique wu ma bokkuma ci benn parti politique. mais man laajaguma la lool de te yaa ngi ñëw ci question boobu te du dinañ ko aborder. wala da nga may jéem a napp quoi pour balaa buñ fa duggee. non demeewul. wut naa renseignement ci yow de je sais si vous êtes politicien ou pas. Effectivement parce que yow boo xoolee yow d'après sa question bi da nga ne. est-ce que comme par exemple jàppale ma jàppale la. cela veut dire que boo amee jàppale ma jàppale la rek. cela veut dire loolu. dafay niróo ni politique quoi. moo tax ma waxee foofu. kon souvent yéen ñu ngeen di jàppale yëpp kon ça veut dire. au retour yéen doo leen am loo leen rendre service ou pas. waaw doo leen rendre service parce que man damaa jàpp que ne tey autorité bi nekk dans notre commune wala nekk dans le département. que ce soit fu mu mënti nekk tey. bu ñu demee ci moom tey. en tant que autorité wala en tant que président. ma nekk la personne morale de l'amicale. ma dem di ko ñaan foofu pour ñu mën a jàppale les étudiants. je pense que foofu noonu wërtam bëgg du yow da nga kaa war a def. te yàlla tax. comme ñun syndicalisme boo xam ne moom laay def à l'université. mooy œuvrer pour Dieu à travers les hommes. donc nekkul ba pare di defar nit dara ba pare di si xaar leneen. vous êtes dans le bénévole quoi léegi dans ce cas est-ce que da lay arriver souvent ab politicien bëgg wax ne damay def don de ticket mais yii mooy doon condition bi loolu bu fekkee dal na la yow sa position si yooyu lan lay doon souvent. ak politicien wax ma damay defar don de ticket. mais de ticket au retour yow souvent dañ lay proposer n'est-ce pas ay affaire ou pas. ay affaire non jamais quoi parce que tey. politicien boo nee tey mu defal la don de ticket. je pense que ku fa dem ne ko damaa bëgg nga defal ma don de ticket nekkul pour yow. mais c'est pour ñoo xam ne ñoo nekk sa ginnaaw que ce soit les étudiants. moom ngay dem. nga ñaan ko pour ñu defal ñoon don de ticket bu la ko joxee nag. c'est aussi sa loxo lay jaar en tant que la personne morale. mais loolu yow yaa dem yóbbu ko étudiants yi. et je pense que ñun ñu fi nekk di représenter étudiants yi nekkuñu fi pour leneen. dañu fi nekk pour les rendre service. pour leen jàppale. waaw ci côté codification c'est-à-dire ni ngeen di def ba étudiants yi am logement là-bas à l'université boo ñu defaralee benn maanaam jàngat entre ñi nga xamante ne ñu ngi dëkk commune u Mbellacka Diaw maanaam daal di codifier maanaam di am chambre ci campus bi ak ñi nga xamante ne ci quartier yi la ñuy fanaan ñan ñoo ci ëpp ñoom ñaar est-ce que parvenir ngeen loger ñi nga xamante ne ñoom ñëpp ñu ngi ci commune bi. non parce que déjà on ne peut pas satisfaire tout le monde quoi. mais en matière de quantité d'étudiants est-ce que commune bi mun na yaatu boo xam ne ça fait souci pour ngeen loger leen aussi. Si effectivement parce que il y a des centaines et des milliers d'étudiants yoo xam ne ñoo fay jógee. donc on ne peut pas loger tout le monde nag. mais nag ñun bu ñu yoree amicale. nekk ay représentants étudiants ñun suñ priorité si ñoo xam ne dañuy door a ñëw. ce sont les nouveaux bacheliers foofu lañ koy teg. waaw duñ ko teg si ñoo xam ne tey ñëw nañ def 4 ans 3 ans ñoom mu ñu leen loger. parce que déjà tey boo duggee université. boo fa defee 1 an même boo ko deful dès la première année. deuxième année war ngaa mën a codifier. te codification yooyu noonu nag. ça dépend si notes yi nga xam ne moom ngay am si examen yi. foofu lañ si ngeen di basé wu pour jàppale leen et consort quoi. da nga wax ne vous êtes des centaines et consorts est-ce que yow xam nga nombre étudiants yi nga jiite. effectivement. combien d'étudiants dans la commune. combien d'étudiants. je ne waxuma nag nga inventé ay ñëw rek jox ma quoi. non en tout cas à peu près daal. non je dis le juste nombre quoi nombre vrai bi tamit. parce que tamit le plus minime mooy li nga xamante ne au moins war nga mën a xam étudiants yi nga jiite ñaata lañu au moins. parce que loolu mooy permettre tey boo amoon benn projet qui vous lie avec certaines autorités bu ñu la waxee automatiquement nga mën a lii laa jiite lii laay xaar ci yéen aussi. waaw effectivement parce que yow nekkul ne yow ñooñ nga jiite ñëpp ñooñ nga war a dimbale parce que man. tey bu ñu ma orienté à l'université. l'amicale mosuma logé. amical mosuma logé. mosuma logé déjà. am na ñeneen ñoo xam ne tamit dañuy ànd ak man te amical mosu leen a logé. noonu la fay demee nag. mais da nga ne yow waroo jàppale yëpp loolu foo ko teg pourquoi nga wax loolu tamit. parce que dans la vie cher on ne peut pas satisfaire tout le monde. on ne peut pas satisfaire tout le monde. on peut avoir nag l'envie de faire quoi. wala jàppale nit ñi te yàlla tax mais on ne peut pas satisfaire tout le monde. mais nag à chaque fois. si on ne peut pas satisfaire tout le monde boobu dina am ñoo xam ne ñoo nekk priorité. ñan.
muy que ñoo xam ne dañuy door a ñëw. parce que kuy door a ñëw nag bon déjà xamul dara quoi. ok léegi am na solo bu baax a baax lan mooy problème yi nga xamante ne souvent yéen da ngeen koy jànkonteel à travers mouvement yi ngeen diriger mu doon loo xam ne leer na la ne da ngeen si jéem mais doo leen ko am mënoo leen résoudre affaire bi quoi. bon problème yooyu nag. bu dee suñu amical nag. problème bu mu war a njëkk a énumérer mooy financement fonds. parce que déjà. boo xoolee par rapport subvention boo nga xam ne mairie bi moom lañ doon jox c'est très minime. parce que les années précédentes. bon ay nangu ma gaa wax sax ay 500 000 lañ doon jot. waaw même cette année mooy ñi la jiitu. waaw loolu 500 000 boobu fan la doon jógee cotisation la ou pas. non bon au niveau de la mairie quoi. mairie ok si mairie bi foofu la doon jógee. léegi lu tax jotatoo leen ko. non effectivement dañ koy jot ba léegi. léegi jot nga ko yow. waaw ñun jot nañ ko suñu amical bi jot nañ ko. loolu daal da di loo xamante ne mairie bi moo ko prévoir pour yéen koy jot. waaw ñoo koy prévoir mais boo xoolee loolu c'est très minime pour nga mën a subvenir le besoin des étudiants quoi. waaw yow ban somme nga bëgg exactement. ban somme laa bëgg non parce que nag. parce que ñun ñi xam ne dañuy am ambition. pour servir. je pense que tey. bon nekkul suñu problème yëpp wala lu ñu bëgg a def yëpp xaalis mën na kaa def quoi. non parce que man dama foog ne bu fekkee un président wala muy yow wala keneen je parle d'une manière générale quoi. Si vous êtes une fois à la tête d'une association ou pas. Avec une petite somme je ne dirais pas une somme très très petite mais avec benn somme boo xam ne c'est amélioré comme benn 200 000 300 000. Si vous êtes travailleur nag vous pouvez s'en sortir quoi. dans les normes bu fekkee mu ngi liggéey. non. pour moi non quoi. pour moi non. ah pourquoi pas. parce que parce que tamit bu fekkee am ngeen esprit entrepreneurial tamit. Ce n'était pas même évident wala. jaratul woon maa ngi ñëw dagga bi gaaw na tamit. maanaam ce n'était pas évident maanaam comme chaque année ñu ñëw teg dara ci table bi parce que man li ma gëm li ma foog est-ce que yéen waroo leen toll foo xamante ne tey bu ñu leen joxee benn exemple 1 million ci at bi wala 500 000. ngeen ne 3 ans yi nañ xool 500 000 yi tamit nan lay jéem a liggéeyee parce que y a des start-up quoi yi fi nekk ay des petites PME yoo xamante ne war ngeen si mën a former les étudiants à travers cette petite somme pour ñu mën a liggéey aussi après dootoo leen basé aussi mairie ou pas. ok parce que tey. boo xoolee daanaka je pense que question bi d'après na nga ko posé quoi. dafa génn cadre amical bi. parce que boo duggee si wàllu entrepreneuriat. je pense que am na différence ak diriger une amicale. parce que tey amicale. je pense que tey bon dafa am ay volets yoo xam ne moom moo ko composé. soit le volet pédagogique. social. santé ak leneen. te nag kon da nga bëgg a ne kon entrepreneuriat maanaam bokkul ci critères yi nga xamante ne maanaam yéen da ngeen ko tenir en considération quoi. non pour man non. mais yow boo ñëwee fekk nit ñi defuñ ko est-ce que yow tamit comme. non parce est-ce que mënoo ñëw initier ko tamit. parce que lu nekk question d'innovation la ak initiation quoi. effectivement lu nekk question d'innovation la ak bon peut-être changement wala amélioration mais. dafa am foo xam ne je pense que foofu la war a dugg. ak fu mu war a dugg. parce que tey bu mënoo diriger amical ba pare. ne leen entrepreneuriat 300 000 mën ngaa def lii non. C'est difficile pour vous quoi. alors que boo amee activité yoo xam ne tey da nga kaa war a mëne wala da nga kaa war a def. boo amul fond mënoo kaa def. ok léegi am na solo. tey est-ce que souvent parce que dañuy gis la majeure partie des présidents yi nga xamante dañuy jiite amical. li si ëpp dañuy gis ñoom ci seen wàllu bopp bu ñu xesee ba jóge ci à la tête de l'association rek souvent seeni maanaam pas-pas wala ni ñu doon jàppale nit ñi dafay xaaw a wàññeeku dañuy bàyyi keneen mu ñëw est-ce que day arriver souvent. wala yow tamit est-ce que envisager nga ëllëg boo fi jógee mu am benn projet boo xam ne dafa lii ak étudiants yi parce que wàcc naa yow te ñuy say frères et consorts loolu tamit j'espère am na lu ko gën aussi. effectivement parce que man tey amical bi lu ma si tax a dugg mooy bëgg sama localité quoi. ok parce que sama localité dama kaa gëm. même bu nekkul localité bi sax man damaa gëm Sénégal quoi. parce que Sénégal moom laa dëkk. mu foofu laa juddoo. samay lépp fi la. donc man Sénégal dama kaa gëm dama ne bon sama fu ma dëkk quoi. waaw mais tontu woo ma de dama la wax ne est-ce que envisager nga def benn projet boo xamante ne donte wàcce nañ la parce que da ngay gis koo xam ne. voté nañ mu wàcce mu am frustration mu ne man de pare naa sa maanaam c'est fini pour moi quoi. effectivement pourtant foofu laa doon ñëw rek. ok waaw maa ngay déglu dama bëggoon a ñëw du général au particulier. ok parce que tey bu dee yow da ngaa bëgg sa localité. te gëm li nga doon aussi. je pense que tey boo demee tey ba nekkatoo fi tey. boo tam mën a tax nga bàyyi. parce que ñeneen ñoo xam ne ñoo
nekk suñu prédécesseur defuñu loolu. man tey si ku ma toppoon muy Latir Ndour. je pense que à chaque fois ñun dañuy déggante ne que je salue au passage aussi le président de la commission sociale. du bureau sortant. Abdoulaye Diouf. mu nekk sama grand. ñun Canal Sombel aussi. tamit ñoom ñëpp dañ ciy jàpp ak ñeneen grand yëpp dañ ciy jàpp quoi. même naam ka génn nañ ci. mais dañ ciy jàpp. parce que tey mais il vous apporte des pensées seulement. des pensées. mais amuñu luñ bâtir pour wax ne lii dañ koy def parce que tamit man gis naa ne c'est très important comme nga ñëw doon président. mais dama wër ba sonn mais gisuma comme ñu ne diw mi ancien président la woon mais loxoom ba tey mu ngi ci association bi souvent li ngay dégg ñu ngi déggante te loolu rafetal la mais xam naa. ay da ngeen di toog ay 1 mois 2 mois doo leen déggante parce que da ngeen war a gën a am benn conformité et consort quoi. effectivement mais loolu nag ça dépendra bon si président bi nga xam ne moom moo nekk en exercice. parce que tey am na ñoo xam ne tey da ngay ñëw am sa yeneen idéologie ba bañ a consulter nit ñi. te je pense que tey man sama idéologie si la ma jàpp que ne man bu ma ñëwee tey. damaa war di gëstu ñu nga xam ne ñoo fi nekkoon pour ñu mën laa jàppale comme su wàllu xalaat. ok ak yeneen apport. waaw léegi yow comme da ngay tourner autour du pot. pour nga répondre pare nga pour est-ce que am nga projet boo xam ne boo wàccee buñ la wàccee. envisager nga ko def ak étudiants yi. effectivement man projet bu ma envisager def. au cas ma wàcc man. ok mooy que ne man. si nga xam ne tey ñoo bokk si amicale bi. nga xam ne war naa leen mën a jàppale si wàllu financièrement wala. si wàllu xalaat. wala su mu mën di nekk ma jàppale ñooñu. ok c'est important parce que man bëgguma yem kese si suñu amicale. ok c'est important léegi est-ce que seen commune li nga remarqué mooy y a plus de littéraires ou de scientifiques yow loo si comprendre. au Sénégal lay wax sax. en miniature quoi il y a plus de littéraires. ah bon. oui donc en déduction mën nañoo wax ne dans notre commune. bon y a plus de littéraires là. loolu nan la fa demee noo mën a expliquer loolu. bon lu ma ko mën a expliquer mooy que ne bon boo xoolee élèves yi en général lay wax. ñu si bëri bon. dañuy daw matière scientifique yi. ñu si bëri ay matières littéraires la ñuy préférer. loolu la responsabilité c'est à qui. bon la responsabilité bon mën naa ne ko si parents yi la. comment bon comme par exemple tey ñoom ñooy war di initier seen doom di leen pousser à ce que ñoom ñu jàng matière science yi quoi comme c'est-à-dire les mathématiques et consorts quoi parce que yow da ngay gis élève boo xam ne tey day ñëw rek commencer jàng yëf yi metti mu ne moom jàngatul parce que dafa metti ay 1 la ci am ay 5 ainsi de suite. yéen ñi nga xamante ne parce que on dit pas que seulement président étudiant de la commune mais on dit président des élèves et étudiants est-ce que daf leen di arriver comme ngeen def constat que ni année bi côté ñi ngeen ci am ay orientation côté science moo ëpp wala côté littéraire moo ëpp ngeen ne comme côté littéraire xaw na bëri te ñu soxla te dëkk bi li koy développer c'est la science j'espère bien ngeen dugg comme di gën a renforcer ces étudiants là pour surtout ñi nga xam ne amaguñu bac ngeen gën leen renforcer pour ñu gën a topp études scientifiques est-ce que da ngeen koy def souvent. bon effectivement daal bon c'est suñuy activité. parce que bu ma nee la commission pédagogique. bon par rapport ñoom seen activité ñoom dañ koy def. parce que tey déjà bu kii examen jotee wala ay cours de vacances. ñoom ñoom bon am na équipe yoo xam ne dañ fay dem di jàppale gars yi si wàllu examen yi et consort. te ñooñu aussi dañ leen di jàppale comme si wàllu science comme si wàllu littérature. parce que nag dëkk bi nag bu bëggee dëgg nag. bon scientifique yi mënuñoo ëpp littéraire yi. scientifique non ça dépendrait hein ça dépendrait parce que c'est non c'est dans ce cas nul n'est possible pour moi man kay li ma foog mooy que ne c'est une question de détermination et de volonté quoi mais l'essentiel est-ce que yéen tamit pour li ñu bëggoon xam est-ce que ñi nga xam ne jiite nga leen ñuy def bac te war a dugg ci université déwén incha allah am nga njort ne ñoom ñëpp mën nañ créer compte Gmail. am na njort que ne ñoom ñëpp mën nañoo créer Gmail non ñoom ñëpp mën nañoo créer compte Gmail. loolu si xaar lan moo si seen taxawaay. bon parce que am na élèves yoo xam ne tey. ñoom seen parents ñoom duñ leen bàyyi ñu yore téléphone. surtout en classe de terminale quoi. am na élèves yoo xam ne dañ fii ba ñuy ñëw université duñ téléphone duñ ci xam lu bëri wala téléphone. toujours dañuy yor. d'accord waaw duñ am bon duñ intéressé si wàllu loolu quoi. mais nag
je pense que tey boo demee ba am bac. am na amical boo nga xam ne moom moo fi nekk. di chargé wu loolu am commission boo xam ne moo fi nekk di chargé wu loolu. ok parce que tey ñun chaque année. bu ñu defee bac ba pare. le président de la commission pédagogique. moom day jéem a recenser ñoo xam ne ñoo am bac ñëpp mu regroupé dans un groupe WhatsApp boo xam ne tey dañu mën di communiquer ak ñoom di leen informer. ok di leen expliquer tamit. ok si wàllu loolu quoi. ok mu am solo. dans ce cas yow ñi ngay gis ñu réussir doon président amical doon politicien ñi ngay gis ñu réussir que te dooñu politicien lan moo si ëpp kan moo si gën a servir li nga xamante ne mooy amicalam. bon en tout cas moom man. sama gis-gis quoi. un président d'amical. wala lu mu mënti nekk. warut a doon politicien. mais man laajuma la loolu c'est-à-dire yow di ngay aborder sama question bi da ngay tourner autour du pot quoi dama bëgg nga ne ma ñi nga gis ñu doon politicien maanaam ñi nga gis ñu doon toomaa lañ nag mais man du ma la may dara quoi sama turandoo nga mais je vais aller au droit au but quoi ñi nga gis ñu doon politicien di réussir seen association ñi nga gis ni duñ ay sont apolitique di ko réussir ñan la si. bon en tout cas daal dama ne man xam nga ne da nga ne damay tourner autour bi du pourquoi. ok man à chaque fois man damay bëgg a ñëw général. di général particulier quoi particulier quoi. ok raison pour laquelle moom mooy. waaw ok léegi demal moo tax may répondre ok demal sama gis-gis. li ma gëm. mooy que ne man waruma nekk président d'amical. di représenter des étudiants ba pare en même temps di def la politique. parce que nekkul loo xam ne bon normal la quoi parce que boo xoolee tey yow fu nga dëkk. y aura plusieurs leaders yoo xam ne duñ bokk gis-gis duñ bokk idéologie. yow boo bëggee ñu jàppale étudiants yooyu noonu. donc mais boo doonee politicien yow tey donc da nga foofu ngeen di gën a ëpp. ok yow gis nga ne boo jiitee amical nekk politique foog nga jeng quoi di nga jeng dina am foo xam ne dina des. am pagay day des moom. waaw léegi mu des te ngay jot comme financement ndax politicien la est-ce que gënul nga ne laaj nga ne politique ma après nga yóbbee amical bi ci guuta. non parce que tey yore amical di politique tamit. bon day yóbbu amical bi si guuta. comment. da koy yóbbu si est-ce que nekkul ci politique ça dépend ci politique bu ñu koy defee. parce que da ngay xam ne yow nii nga jiite di nga am ñoo xam ne. mën nga ànd ak benn leader politique boo xam ne ànduñu ak moom ñu si bëri duñu ànd ak moom. kii ànd ak kee kenn ànd ak kee kenn ànd ak kee. donc bon loolu yëpp day indi bon ay wàllu. ay xaaj ak seen. ay xaaj ak seen bon. si wàllu bon si wàllu. ma bëggoon a am yow politicien nga. non moi je suis pas un politicien quoi. lan moo ñu ko mën a firnde. lu ñu mën a firnde yow doo politicien. non c'est parce que duma politicien te kenn mësuma gis ci terrain politique. ok léegi duñ la ko reprocher duñ la wax ne diw mi politicien la. ah bon waaw non loolu moom mënta ñàkk. waaw dañ lay laaj. dañ la koy reprocher waaw wala déet. bon oui. fan lañ lay féetalee ci ban camp comme APR. wala benn bokk yaakaar ou pas. non dañuy waxtaan tamit doo ñëw ba télé ba maanaam ñëw nit ñi mu war a leer après waxoo maanaam ban camp lañ lay féetalee maanaam dañ lay wax ne yow mii ci kenn ñàkkul lu retour yooyu da nga koy jot. bon effectivement man wàllu politique moom. man dama siy yëngatul quoi. ok mais am na lu ñu la siy rapproché d'ailleurs. en tant que président. en tant que président. waaw man politique wu ma. waaw parce que structure bu ma jutee. mayu ma sol tey mbubu politique quoi di ànd ak benn leader naan di ko fësal naan damay politique quoi. waaw xam naa loolu léegi. j'assume que vous n'êtes pas politicien. mais selon certains échos qui vous arrivent dans l'oreille est-ce que y a pas des gens qui vous indexent d'être politicien ce genre de choses quoi. bon oui dans am na léegi si ban camp lañ lay féetale souvent. bon dañ bëgg xam en fait. yaanaa moom damay bañ ñu génn émission bi jeex nga naan ma nga may jox question bi te dootuma ko soxla danga may wax ni. en tout cas man moom wax dëgg fa yàlla. du ma politicien. du ma ni tamit bon ànduma ak kenn quoi tamit. parce que ok vous êtes neutre quoi. waaw. ok am na solo mbokku téléspectateurs yi comme ni ñu leen ko baaxoo di defee dañ leen di indil invité boo xamante ne day wax ci li nga xamante ne moom la jiite mais aussi ñu wax ci actualité bi nga xamante ne tamit c'est très récente ici au Sénégal et ailleurs ça va nous permettre d'aller vite aborder la question politique concernant ce qui s'est passé aujourd'hui dans notre territoire national ici même au Sénégal entre un procès qui opposait Ousmane Sonko le leader du PASTEF et le ministre Mbaye Niang qui était un procès de diffamation ou soi-disant diffamation comme le disaient certaines presses tey dañuy dugg ci côté actualité maanaam tey nan nga dundee situation politique bi nga xamante ne moom moo arrivé à ce jour de 16 février fii nii ci Sénégal. bon nu ma koy dindee nag mooy bon am naqar rek ak tiis quoi. parce que je pense que
politicien bi quoi. warta mën da tënk suñu réew quoi si lu bëri. parce que gis nañ ko saa yu ñu war a convoquer benn leader politique. ñu mobiliser bon ay forces de l'ordre bon kenn du mën a dem. même tey sax les cours dañ ko annulé. je pense que loolu moom bon baaxul si réew moo xam ne da nga naan dañoo bëgg a développer wala émergent quoi en fait. ok c'est un peu gênant daal de votre part. Mais entre les rumeurs yi nga xamante ne dégg nga ko depuis le début du procès. Autant pour moi qui est plus favorable entre Ousmane Sonko et ki nga xamante ne moom Mame Mbaye Niang pour vraiment déclencher wala daal doon le vainqueur de ce procès. Selon votre perception à ce qui s'est passé. En tout cas man moom. À ce qui me concerne moi je ne suis pas un juge quoi. du ma juge. mais am nga sañ-sañ relater les faits tamit. waaw am naa sañ-sañ relater les faits mais man du ma juge. Donc tey bon je pense que je ne suis pas bien placé pour mën di wax ci loolu kii moo gën a nekk ci position boo xam ne moom moo war a gagner procès bi wala kii mooy je pense que tey man du ma juge quoi. Mais en tout cas daal lu ma ci mën a wax que mooy que ne. il faut que dans un pays boo xam ne il y a de la démocratie. il faut que tamit bon la justice soit indépendante quoi. justice soit indépendante mooy mu bañ a féete fenn quoi en fait. Mais bu féetee fenn rek tamit bon day am lu mu fay nuróol. Ok, en 2022 le président Macky Sall avait dit que ce qui se passe ne se passera plus et ne se passera jamais. Est-ce que ci li jot a xew tey ñu gis certaines bavures entre la population et certains gendarmes ak ñi nga xamante ne tamit policiers yi tamit dugg si des soi-disant nervis yoo xamante ne on le voyait partout à Médina, certains qui tenaient des coupe ñu ne ay nervis lañ. Dans ce cas est-ce que boo dëxëñee loolu yëpp ak li Macky Sall waxoon ne li fi xewoon dootu fi xew est-ce que da koy dëggal wala da ngay gis ne c'est des propos opposés à ce qu'il avait dit? Bon en tout cas le président de la République son excellence monsieur Macky Sall bon nekk na koo xam ne aussi bon yàlla moo ñu ko jox mu nekk suñu président quoi. waaw donc tamit bon amuñ lu dul di nga ñaanal quoi au fait. bon nu fi ñëwee. ci jàmm. yàlla may ko aussi bon. mu demee noonu ci jàmm quoi. oui di ko ñaanal aussi bon peut-être parce que am yenn ci réew mi moo tax moo nekk président. surtout waaw am yenn ci réew mi moo nekk président parce que ce n'est pas facile tey. nga ne man damay xeexal réew. te je pense que ci loolu la nekkoon. ak keneen ak ñëpp ñoo xam ne tey yaa ngi wut nguur tamit ci loolu nga ci point boobu nga nekk. réew mi moo la ñor moo tax nga koy def. donc aussi tamit bon je pense que ne bu demee ba mën di tenir ay propos yooyu. je pense que loolu bon. En tant que kilifa xalaatam la bon peut-être moo waral mu demee noonu mais nag. mais man dama gis ne da ngay rasu question yi quoi. Franchement parlant maanaam solo li xew. maanaam da nga gis ne li fi xewaat na wala li fi xew. maanaam li président wax la dootu non en tout cas xam nga ne parfois. parce que kat nga ne war nga xam ce qui se passe aujourd'hui parce que parfois dañ naan bon force restera à la loi. À la loi, ok. Mais nag pour man. force restera au peuple sénégalais. surtout waaw man loolu moom mën naa kaa. kon ça veut dire Macky li ma waxoon li fi xew dootu fi xewaat dëggal nga ne maanaam lu raw loolu xew na tey. non bon nekkul dëggal sax. nekkul dëggal sax mais bon. bu yow bu dee da ngaa nekk kilifa quoi. nga juutal population. je pense que tey bon da nga leen di war a xalaat quoi di leen gëstu parce que nag. ñoo la fal. te ñoom bu leen neexee suba mën nañu fay dindi quoi. ok oui bu leen neexee suba mën nañu fay dindi. ok donc je pense que lépp loo war di gis dafay rafet tamit. ok président Macky Sall aussi bon te c'est un leader. waaw parce que leader moo ko mën a may tamit mu nekk président ak keneen ku mën di ñoom muy Ousmane Sonko. muy Khalifa Sall. muy ku mën di ñëw tamit. je pense que tey réew mi moo la ñor quoi. ok surtout c'est important en parlant de ça. Certains disent que maanaam li nga xamante ne moom moo xew dafa war a tàbbi ci médiation est-ce que tey tel est le moment opportun ou tel est le bon moment pour ñu wàll jëm ci médiation. Effectivement pour man oui médiation mën na am parce que boo xoolee réew mi. ñun ñëpp ñoo bokk ndey ñoo bokk baay. bon amul xaj ak seen quoi ñun ñëpp famille benn bi la parce que yàlla moo ñu boole ñu bokk réew mi quoi. en fait je pense que amul lu fi xajul muy médiation mun ñëpp ànd doon benn sax. je pense que lépp xaj na fi. donc je ne vois pas que l'impossibilité. que médiation mën a ñàkk am. ok réew quoi. ok ci médiation boobu dañ wax ne sëriñ yu bëri yoo xamante ne maanaam buñ yëkkatee ay kàddu rek maanaam am lu baat yu ñagas yu jëm seen kaw dans ce cas
sëriñ yi est-ce que nan lañ mën a rattrapé wu ba bu ñu waxatee ne toog leen nit ñi toog ba tey bu ñu yëkkateetee ay kàddu pour wax askan wi ne yem leen lii de ëpp na askan wi jëfee ko nan lañ mën a def ba rattrapé wu ba Sénégal yi gañewaat confiance ci ñoom malgré que ne li ñu war la ñoom mooy ñu jox leen confiance mais ce qu'on voit sur les réseaux sociaux ça montre que les Sénégalais non vraiment ils ne suivent plus les directives des chefs religieux quoi. Bon, effectivement, bon, les Sénégalais ne suivent plus les directives des des chefs religieuses. Bon, je pense que peut-être maintenant, bon, ça dépend quoi, parce que est-ce que mën nañu rattraper waat ba gagner la confiance ak l'entendement des Sénégalais aussi. Oui, effectivement. Effectivement, bon, parce que loolu moom mën naa am parce que jusqu'à présent sax am na ñoo xam ne tey. gagné nañ bon l'entente des Sénégalais loolu mën naa ngaa wax tey. waaw am na ñoo xam ne tey gagné nañ ko. parce que dañ koy wane quoi. parce que bon boo nekkee chef religieux tamit bon wala nu mu mënti doon tey nga nekk kilifa nekk si mim réew tamit. je pense que tey lépp loo xam ne dafay yàq réew mi. je pense que war nga ci mën a wax quoi. est-ce que ok boo gisee tey souvent nit ñi dañuy ŋàññi xalif généraux yi et consorts ak lu jëm ci wàllu famille maraboutique yi mais souvent bu ñu demee ba tollu fenn ñu bëgg ñooñu ñëw au secours est-ce que nekkul ne jamono ji xalif général yi ak ñi ŋànk wàllu caada bi ak li jëm ci wàllum diine neewul ne dañoo jël seen loxo sempi ko ba mu set ci politique xam ne comme déglootul lañ maanaam jaratul ñu si àddu gisoo ne du ma nee gedde sax mais beddeeku nañ ci langue boobu parce que liñ siy dégg. non bon man je ne vois pas que ne ñoom dañoo gedd quoi. parce que boo xoolee politique ak réew ñoo ànd. bon parce que même da ngay xool ay jamono. même bu loon aada daan am ak cosaan sax bon daanaka politique daan am parce que à chaque fois dañoo am ñoo xam ne. yàlla moo leen di teg ñu jiitu. ok waaw donc je pense que tey fu jiitu am rek politique am na fu quoi. ok oui surtout mu am importance bu baax dañuy dugg balaa ñuy dugg ci actualité internationale. pour aborder une certaine question. maanaam tey entre événement yi nga xamante ne moom moo xewoon ci bi ñuy jël li nga xamante ne mooy. auto Ousmane Sonko di ko démolir si nga xamante ne mooy ci tali bi génnee ko ba mu set détruire oto bi ak image boobu ak image bu tey bi nga xam ne dañ ko jëlaat dugal ko si dans des voitures de gendarmerie ou de la police maanaam loolu politiquement Sonko daf siy gagné wala lu muy perte la. bon daf siy gagné wala lu muy perte la mais en tout cas daal. loo xam ne daal képp kuy sénégalais quoi. te nga bëgg réew mi je pense que tey war nga kaa mën a ñaawlu quoi. parce que nekk na yenn image yoo xam ne. bon c'est vraiment décevant quoi. ok si pays boo xam ne ñu naan pays de démocratie la quoi en fait. waaw comme Sénégal. loolu moom bon dafa xaw a ñaaw surtout si benn leader politique boo xam ne mën nañ ne c'est le chef de l'opposition. ok donc loolu dafa nekk image yoo xam ne dafa ñaaw quoi en fait. ok am na solo bu baax a baax on va aborder vite l'actualité internationale c'est-à-dire d'aborder ce qui est nouveau sur les faits internationaux et si vous pouvez nous tirer des commentaires ou des analyses nan nga gisee li nga xamante ne moom mooy relation yi bees yi am au niveau international parce que bu ñu defee gëstu dañuy am njortu que ne amul benn pays ci àdduna bi nangootul demal boppam day fexe jokkalante ak ay pays pour mën a am ndëgër laa ci koomam est-ce que mën nga ban commentaire exemple nga ñuy defaral ci le fait que li ñu doon wax au temps ci jamonoy primaire dañu nekk ci benn village planétaire tey ban xalaat nga am ci loolu ak loolu lan mooy importance loolu aussi. bon je pense que si wàllu nit lay commencer sax. parce que fii nit ku nekk da ngay soxla soutien ñoo xam ne dañ lay jàppale parce que nit nag mënta mat fépp quoi. je pense que tamit pays yi tamit noonu lañ mel. benn pays tamit mënta demal boppam. parce que di nga am lii soxla keneen leneen si beneen pays. je pense que moom mooy waral bon nit ñi bon pays di jàppalante. pour gën a mën a taxaw si wàllu koom. parce que je pense que avec jàppalante bi dañuy permettre tey di bon ku nekk da nga si mën a gagner. waaw. effectivement mu am solo bu baax a baax si li nga xamante ne mooy ba tey actualité internationale en France dañoo gis benn réforme boo xamante ne dafa concerner li nga xamante ne moom mooy retraite bi muy article bi ñuy wax 49.3 boo xamante ne gouvernement bu France notamment ak ki nga xamante ne moom mooy le président Emmanuel Macron moom daal dafa fekkoon réforme boo xam ne dañ ko defoon ne âge retraite 62 ans la mu ñëw ne daf ko yéegal à 64 ans loolu nag depuis quelques mois juste un mois si je ne me trompe pas dafa def benn bavure policière dans la ville c'est-à-dire
là-bas à Paris quoi léegi yow naka nga gisee loolu parce que dañoo gis souvent maanaam ci dëkk yi léegi daa mel ni dafa am benn maturité boo xamante ne bëreeti na léegi lu chef d'état di ñëw maanaam jël benn loi teg ko ci ndoddu askan wi mais da ngay gis ne day am ay répression du Afrique kese au niveau partout au niveau dans le monde loolu ñàkk a gëstu droit ci lu mu ŋànk lay firnde wala doomu aadama moo yeewu léegi am une maturité boo xamante ne nangootul ku ko noot. ok effectivement bon comme ni nga ko posé rek. muy actualité internationale. bu nga xam ne France la. mooy que ne âge de retraite boo xam ne. 62 ans la ñu yóbbu ko ba 74 ans. ba bon population. française bi si boppam di nekk fii bon di def ay manifestations. je pense que c'est normal parce que tey bu ñu jëlee benn loi boo xam ne dañ kaa teg si ndoddu askan bi boo xam ne. arrangé askan bi tamit. askan bi moo xam ne moom moo fi fal président bi. je pense que ñoom tamit am nañ droit manifester ne que ne. lii ñu leen bëgg a teg neexu leen. je pense que loolu noonu population bi am nañ ci wala peuple bi am nañ ci droit. def ko ñu gisaat tamit si même actualité bi député yi nga xam ne dañoo faree ci kujjum politique bi dañoo wax ne dañuy déposer benn motion de censure pour ki nga xamante ne mooy premier ministre France mooy Elisabeth Borne mu daal di jóge ci primature bi maanaam ci ministre premier ministre bi mu nekk. gisoon nañ ko ak Amadou Ba mooy bi nga xamante ne dafa def projet bi nga xamante ne mooy budget bu jëm ci maanaam budget bu jëm ci 2023 opposition bi ne dafa bëgg mu wàcc léegi nan ngay gisee ci maanaam ban perception nga am ci wàllum responsabilité premier ministre ci gouvernement boo sukkandikoo ci li xew France que ne dañu wax ne maanaam retraité yi maanaam lii lañ bëgg askan wi ànd ak ñoom nee nañ li yëpp ministre bi moo ñu ko yóbbee lan mooy pour vous le rôle d'un ministre dans un gouvernement. effectivement le rôle d'un ministre. dans un gouvernement je pense que ne mooy mu piloter coordonner. gouvernement bi quoi parce que moom mooy chef du gouvernement. waaw à part le président. parce que tey premier ministre bi tey. bon. comme par exemple président bi lu mu waroon di dox. moom moo koy dox. waaw moom mooy waxtaan ak. mais dañ gis ne première fal. moom mooy fal ay ministres am. je pense que tey. tey tamit moom de si benn gouvernement. un premier ministre da si jouer un rôle important boo xam ne tey. moo koy permettre tey bon bu dee gouvernement bi moom boobu mooy liggéey dox na. je pense que tey ay députés yoo xam ne ñoo nekk assemblée nationale. bon duñ déposer benn motion de censure. waaw doxul tamit. te comme par exemple. comme ni nga ko waxee sànq énuméré sànq quoi. en France. ñun ñooy def ay manifestation waaw yoo xam ne day am 1 million de personnes yoo xam ne teew nañ lu mot ay 600 000 de personnes. waaw du lu ndaw tamit. waaw loolu te loolu du ndaw. loolu du ndaw parce que tey benn bépp leader ba politique boo xam ne tey mën ngaa mobiliser plus de 500 000 personnes. je pense que tey yow nekkoon nit ku ndaw si réew mi. je pense que tey saa yu plus de ay 1 million de personnes bu ñu wàccee rek. xamal ne am na importance. waaw si loolu. dañuy gis ne même Sénégal loolu fa xewoon na dañuy wax ne ministre bi opposition bi lay maanaam pouvoir bi lay gën a jege boo xoolee tamit France li fa xew nee nañ bonne opposition bi la gën maanaam pouvoir bi la gën a jege loolu lan moo koy justifier est-ce que da ngay def le même constat que ñooñu di wax loolu tamit. bon effectivement dëgg la parce que boo xoolee premier ministre bi. nekk na koo xam ne c'est le président de la République moo koy fal. te bon boo ko falee tamit je pense que tey si bëgg-bëgg le président. si loolu lay dox. je pense que c'est tout à fait normal que. nit ñi di am perception boobu que ne moom dafa gën a jege pouvoir. te jegul opposition. ok moo am solo ñu jeexalee ci dernière question bi avant ñuy dem question tic au tac c'est-à-dire Iran Mahsa Amini da di koo xamante ne ab maanaam c'était une fille boo xamante ne elle était dévoilée publiquement maanaam si public bi quoi après ñu jël ko ñu ne gars yi dañ def ak moom li nga xamante ne mooy ay mascarade bu mu mujj faatu loolu nag léegi mu def 6 mois je ne me trompe pas mais tey ba tey Iran maanaam dañuy lutter contre ñi nga xamante dañuy dévoiler wu publiquement dañ lay tëj te mun nga ci am des peines de mort lu mot ay des cinquantaines de personnes faatu nañ ci au bout de 6 mois léegi lan mooy sa perception ak lan mooy sa xalaat ci diabolisation bi ñuy def muuraay bi nga xamante ne islam moo ko dogal ak
buñ ko mënee tuddee islamophobie lan moo ciy sa xalaat en tant que je sais pas musulman ou en tant que daal citoyen du monde. En tant que musulman. Bon, je pense que ni tey. muuraay. je pense que dafa nekk loo xam ne tey bon c'est très important quoi. surtout si jigéen ñi. ok waaw mais nag fii nag pays bu nekk wala nation bu nekk ak yéen seen culture. ak li ngeen gëm. je pense que tey bu dee Iran la tamit bon c'est tout à fait normal tamit que ñoom ñu suivre tey lu ñu bëgg. ok mais bien vrai que tamit. citoyens yi dañoo war a nekk ñoo xam ne dañoo war a am liberté. ok far fu leen neex gëm lii. wala kii gëm lii wala kii gëm lii. ok bon ku nekk am liberté quoi d'expression. Ok. appartenance tout ça. ok oui en Ok. tout cas man daal loolu mooy sama perception. si da ngay loolu, quoi. soutenir Ukraine wala Russie. non man soutenir ma kenn. ok mu am importance dañ dem question tic au tac foofu moom y a à penser mais y a pas à argumenter quoi di nga xalaat mais da nga may wax waaw wala déet ci question yi mu lay laaj une certaine lot de questions. ñu bëggoon xam yow CM2 lan la def ci yow. CM2. lan la def ci yow. CM2 lan la def si man. waaw CM2 classe quoi de primaire. si. CM2 moom bon jàngal na ma lu bëri quoi au fait. exemple bëgguñu ñu nga sóore ci argument yi quoi CM2 lan la def ci yow exactement. CM2 bon en tout cas jàngal na. wala dafa def ci yow nga ñeme yat. waaw effectivement. waaw ok terminal est-ce que am na loo xam ne gëm nga ne. bu dul woon bac doo ko am. bu dul woon bac maanaam terminal lan la def ci yow. am na loo xam ne terminal la nekk si man quoi au fait. waaw la def ci yow daal. bon xanaa gën a gëm sama bopp quoi au fait. ok damay am bac. vécu bi nga def université lan la augmenté. bon beaucoup de connaissances. savoir. et bon même sama xarit bi nga xam ne tey moom la àndal tey. je pense que à travers l'université moo tax ñu xamante. ngeen amee connaissance bi quoi. te moom moo ngi dëkk Tivaouane man maa ngi dëkk Fatick. ok lan mooy li nga xam ne leer na ne dénk nañ da nga doon président mais am nga ci benn incompétence wala benn faiblesse ci li nga jiite loo xam ne leer na la ne côté bii moom du sa wàll daal. du sama wàll incompétence man nag bon si sama wàll gisuma fa incompétence parce que tey boo nekk benn dirigeant tey je pense que tey boo amee ay fonds yi nga xam ne moom moo mat je pense que activité yëpp li nga bëgg nga xam ne bëgg nga kaa réaliser di nga ko def donc man gisuma si sama bopp ñàkk am ay faiblesse si man quoi. ok icône yi ngay dégg mooy Cheikh Anta Diop Blaise Diagne Cheikh Anta Diop ay les Léopold Sédar ces élites là kan moo si ki nga xamante ne te boo sañoon daal teg ci ay tànk maanaam mooy sa référence. Cheikh Anta Diop wala Blaise Diagne. nga baal ma nag xam naa dinaa xaw a def foofu hors sujet. man sama référence mooy Nelson Mandela. ah bon moo nekk sama photo de profil je pense que nga war kaa mën a gis. ok FASEG particularité am maanaam li nga xam ne am na ko plus d'importance par rapport aux autres facultés yi nekk dans exactement. particularité am. bon boo xoolee FASEG nag pour man si sama perception bopp. bon ça fait partie de l'une des facultés les plus importantes quoi de l'université. ok parce que tey ñoo lay jàngal wàllu économie. gestion te boo xoolee économie gestion ñoo yore réew. ok lan moo la neex ci Sénégal. Sénégal lu ma ci neex. En tout cas bon mooy que ne nous sommes le pays de la teranga. ok lan moo la fi naqari. moo fi naqari. bon mooy politique bi ni ñu koy defee quoi en fait. ok am na solo ñu ngi la doon vraiment ça a été un plaisir de vous recevoir sur le plateau vous avez vraiment assuré et ça nous honore et j'espère vous aussi ça vous honore aussi de votre part. Merci beaucoup. Quel est votre dernier mot quoi? Et merci Cheikh Tidiane. En tout cas, bon, c'était un plaisir pour moi de partager avec vous. C'est moi qui vous remercie. Ce plateau. Et tey échange yi tamit bon. lépp nice na lépp rafet na. ok bon di remercier ñi nga xam ne tamit ñooy les téléspectateurs ñi nga xam ne ñoo doon seetaan ci Diama TV. bon di leen aussi ñu abonné ci chaîne bi parce que. ok surtout waaw waxal waa région Fatick yëpp fàtte woon naa sax mais Sorox j'espère da nga xam nga Sorox bu baax. effectivement c'est-à-dire benn dëkk bu am particularité. souvent au-delà coupure courant bi coupure ndox bi nga xam ne Fatick mu ngi koy am mais Sorox vraiment. Je salue même maanaam sama benn xarit bu tudd Amasiga quoi vraiment ku baax la mais Sorox ba tey amul courant
teg nañ fa poto yi mais poto yi mënul ñëw ba tey te loolu c'est la défaillance des autorités de cette localité ñoo war a taxawu askan wi parce que on est dans un Sénégal boo xamante on est au 21e siècle te parce que nit ñi bu ñu leen falee dañ leen di xaare pour certaines missions je salue au passage tamit à Amasika di leen di wax ne nañ taxawu gox bi Sorokho fu war a am courant la tamit vraiment vous pouvez continuer lan ngay tàggatoo. li may tàggatoo mooy que ne bon xam nga sànq tudd nga Sorokho mais tamit dinaa tudd sama localité. mooy que ne autorité gi nga xam ne ñoo fa dëkk que ce soit les autorités les bonnes volontés ak lu mu mën di nekk. ñu jàppale askan bi. jàppale étudiants yi parce que sonn nañ. bien vrai que ñun ñi nga xam ne nag ñoo leen di juutu mën nañoo ñàkk am ay problème mais tey bon ku dëkk localité bu amee problème rek daanaka ñun am nañu ay problème quoi. oui bon ñu lañ ñaax ñoo ñu gën a gëstu étudiants yi jàppale leen. waaw xam ne ñun tamit ñun ñooy avenir u localité bi ñun ñooy avenir u département bi ñun ñooy avenir région bi ñun ñooy avenir u Sénégal quoi en tout cas bon je vous remercie te tamit bon di remercier sama waa ji Babacar Ndiaye c'est un grand gestionnaire ñoo ànd muy sama xarit tamit bon si présence am bi tey parce que bu ko neexoon mën naa ñàkk a ñëw di la remercier tamit di remercier aussi bon la famille réforme xam naa ne ñoom ñëpp ñoo ngi ñuy seetaan te aussi di leen wax ne ngeen abonné bon si seen Jama TV surtout et aussi bon di leen remercier di remercier technicien bi aussi en tout cas c'était un plaisir pour moi et merci beaucoup chers fidèles téléspectateurs et internautes ça a été un plaisir dans cette émission les échos du moment mais vraiment avant tout ñuy remercier comme ni ñu ko waxee suñu directeur général bi ñu woon a leer askan wi bu njëkk daan moo tudd turam mais il est temps Wuri Ba vraiment ñu ngi lay gërëm di la sant ci li ñu woon a leex askan wi mbokku téléspectateurs yi muy xalif général yi ak nitu aada yi nga xamante ne ñu ngi ci réew mi yàlla na fi jàmm yàgg sax yu ba faw di nuyu nag sama jabaru bopp waaw sama kooku moom maa ko bëggal sama bopp muy awaña ki nga xam ne moom mooy superviser souvent di ko nuyu moom yaayu bébé Serigne di leen di jox dig daje ak waa Somb yëpp di leen nuyu ak waa Wakaam ba ëllëg incha allah ci beneen numéro merci beaucoup